أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki julli di ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen wax ne yéen ngi seen canal Arab TV incha allah ñu fas yéene dellu si tey si suñu téere bii di durusul lugatul arabiya li gayri naadiqina biha ñu ngi si suñu ñaareelu téere bi di juzu saani incha allah rabbi moom lañ fas yéene jàng bu ngeen xoolee nag suñu darsul awalu bi si juzu saani bi suñu darsul awalu bi ñu ngi yemoon fii lañ si yemoon mooy innahunna mudarrisat bil madrasati sanawiya foofu lañu yemoon mooy diggante laaj bu doxoon diggante al mudarris mooy jàngalekat bi mooy maître bi ak élève am bu ñuy wax xaasim bu ngeen seetloo tey nag ñu fas yéene ñëw ci suñu ay tamarin nag boo ko déggee ci lugatul arabiya moom la ñuy wax exercice ngeen bàyyi ci xel moo tax nag ma leen di soññu fekkente ne yoroo leen téere bi ngeen xool seen kaye ngeen koy ngeen bind duruus yi loolu dina leen dimbali bu baax a baax surtout tamarin yi di exercice yi su ngeen koy def di ko bind loolu dina leen dimbali bu baax a baax ngeen gaaw a maîtriser lugatul arabiya mooy langue arabe si lu yomb mu ne tamarin mooy jamu tamrin benn bi la ñuy wax tamrin mooy benn exercice la ñuy wax tamrin kon boo nee tamarin mooy ay exercice yu bari tamarin mooy ay exercice yu bari ngeen bàyyi ci xel kon bu la waxee tamarin kon jàppal ne suñu leçon tey bi kon ay exercice yu bari la ñuy def moo tax na ma leen di ñaan ngeen concentré bu baax a baax da ngeen xam ne ay exercice yu saf-sap la ñuy def mettiwul noonu sax mais bu ngeen si bàyyee xel rek di ngeen ko comprendre bu baax a baax moo tax ma leen di soññ ngeen xool seen cahier ngeen di def exercice yi loolu dina leen dimbali bu baax a baax bu fekkente ne nag yaa ngi doog a ñëw si canal bi xanaa rek moo fàttali la canal bi dañ fiy faral di fi joxe durusul lugatul arabiya langue arabe fekkente ne yittal na la jàppal ne canal bi sa canal la kon ñu ngi leen ñaan nga dooleel canal bi noo koy dooleelee mooy na nga abonné wu nga activé cloche notification bi te nga partagé bu baax baax vidéo yi te nga partagé ko ala kulli xaal ñu fas yéene ñëw suñu tamrinul awwal mooy exercice bu njëkk bi fii dane la ajib anil asilatil atiya ajib anil asilatil atiya mooy na nga ajib na nga tontu anil asilatil atiya mooy laaj yi di ñëw gis nga boo xoolee yi yëpp ay laaj la juróom-ñaari laaj mooy 7 laaj 7 question yi yëpp la wax na nga ko tontu da lay laaj léegi yow yaa koy tontu loo koy tontoo nag loolu boo xoolee boo ci bàyyee xel jàngoon nañ ko ci suñu leçon bu njëkk bi mooy darsul awwal bi loolu la lay laajaat fii yenn ci ay question la lay laaj loo xamante ne jàng nga ko kon na nga ko bàyyi xel fekkente ne maîtriser nga darsul awwal bi kon bu la laajee question yi mooy juróom-ñaari question yi bu la ko laajee war nga kaa xam kon question yi na ngeen koy bind ci seen cahier bu fekkente ne tamit mën ngeen kaa bind ci commentaire yi après ñu xool ko ala kulli xaal loolu dina leen dimbali bu baax a baax ngeen gaaw maîtriser lugatul arabiya léegi moo tax mu ne al dars tamrinul awwal mu ne ajib na nga tontu anil asilatil atiya mooy laaj yi di ñëw léegi laaj bu njëkk bi fii mu ne la min ayna xaasim mu ne la xaasim ban réew la jóge kon boo delloo ci suñu darsul awwal bi mooy ci darsu bi leçon bu njëkk bi foofu boo fa delloo di nga xam xaasim ban réew la bàyyeekoo kon na nga ko bind ci commentaire yi nga wax ma xaasim ban réew la jóge ko mu ne min ayna xaasim fan la jóge ko xaasim ban réew la bàyyeekoo ñaareelu question bi mu ne la ayuhibbuhul mudarrisu mu ne ayuhibbuhul mudarrisu
ndax jàngalekat bi sopp na ko, ndax jàngalekat bi mooy maître bi ndax bëgg na ko, ndax sopp na Xaasim. mu ne ayuhibbuhul mudarrisu, ndax jàngalekat bi sopp na Xaasim. ñetteelu laaj bi mu ne min ayna saatuhu. min ayna saatuhu mooy montrom bi fan la bàyyee ko. montre Xaasim bi fan la bàyyee ko, ban réew la bàyyee ko. min ayna saatuhu, montre bi ban réew la bàyyee ko. mu ne tamit bi kam hiya, gis nga bi kam hiya, montre bi ñaata lay jar. gis nga bi kam hiya, montre bi ñaata lay jar. loolu yépp na ngeen ko bind ci commentaire yi, mooy question yi, wala ngeen bind ko ci kaye. mu ne tamit kam axan lahu. kam axan lahu mooy ñaata frère la yore, ñaata mbokk yu góor la yore, mooy kam axan lahu, ñaata frère la yore. loolu tamit na ngeen ko bind, ngeen indi réponse yi, ngeen wax ma ñaata frère la yore ci commentaire yi. beneen bi mooy mu ne kam uxtan lahu. kam uxtan lahu mooy ñaata sœur la yore, ñaata mbokk yu jigéen la yore moom Xaasim. kam uxtan lahu mooy ñaata sœur la yore, ngeen bind réponse yi. laaj bu mujj bi mu ne ayna axawaatuhu. ayna axawaatuhu mooy ana mbokkam yu jigéen yi. mbokkam yu jigéen yi fan lañ nekk, mooy ayna axawaatuhu. mbokkam yu jigéen yi mooy sëram yi fan lañ nekk, ci ban réew lañ nekk. incha allah rabbi loolu na ngeen ko bind ci commentaire yi, ngeen indi réponse yi. léegi nag mu ñëwaat ci suñu ñaareelu exercice bi, mooy gis nga mu ne fii daa hazihi al alaama amaama al jumal al saxiixa wa hazihi al alaama amaama jumal allati laysat saxiixa. mu ne la daa na nga def, na nga teg hazihi al alaama mooy màndarga bi, mooy lii nii, mooy lu nekk ci diggante flèche, ñaari flèche yi, mooy lii nii màndarga bii nii nekk ci diggante ñaari flèche yi. na nga ko def ci amaamal jumalal saxiixa, bépp jumla boo xamante ne jumla bu wër la. waaw jumla boo xamante ne amul benn xata, amul benn erreur, jumla bu amul erreur nga def ko ci kanamam. mu ne wa haazihil alaama mooy màndarga bi tamit nekk ci diggante ñaari flèche yi, gis nga mooy fois bi, loo xamante ne baaxul. mu ne na nga ko def amaama jumalal laysat saxiixa, mooy na nga ko def ci jumla boo xamante ne phrase boo xamante ne nekkul bu wër, nekkul boo xamante ne bu baax, phrase boo xamante ne erreur la. kon loolu noo koy xamee, kon yow yaay xool boo delloo ci suñu leçon bu njëkk bi mooy ad-darsul awwalu bi, foofu di nga xam ban jumla moom moo wër ak ban jumla moo am xata, moo xam jumla bi dafa am erreur wala amul erreur. boo delloo foofu luñ la laaj fii, boo delloo foofu di nga ko xam. léegi bu njëkk bi mu ne xaasim taalibun kaslaanun. xaasim taalibun kaslaanun. mu ne xaasim ku ñuy wax xaasim taalibun kaslaanun mooy élève bu tayal la, élève bu tayal la. léegi yow yaay xool ndax suñu leçon bu njëkk bi ndax xaasim jàngalekat bi dakaa wax ne dafa tayal, wala jàngalekat bi dakaa wax ne moom nekkul ku tayal. kon yow yaay xool. bu fekkente ne jumla bi saxiix la, mooy phrase bi dafa wër, amul benn problème, amul benn erreur, kon alaama bi nga siy def. bu fekkente ne nag am na erreur, bii nga siy def. loolu la bëggal jàngal fii. moo tax mu ne xaasim ku ñuy wax xaasim taalibun kaslaanun mooy élève bu tayal la. beneen bi tamit mu ne xaasim ku ñuy wax xaasim taalibun mujtahidun. xaasim ku ñuy wax xaasim mu ne taalibun mujtahidun mooy élève bu góorgóorlu la. léegi yow yaay xool diggante xaasim taalibun kaslaanun ak xaasim taalibun mujtahidun, mooy ñaari phrase yow yaay xool ban moo ci jumla boo xamante ne bu wër la, ban nga ci jàng ci suñu leçon bi passé. waaw ci darsul awwali ban nga ci jàng, ndax xaasim taalibun kaslaanun nga jàng, wala xaasim taalibun mujtahidun. xaasim mooy xaasim taalibun kaslaanun ndax élève bu tayal moom nga jàng, moom la ko jàngalekat bi wax,
wala xaasim taalibun mujtahidun wala jàngalekat bi dane ko yow élève bu góorgóorlu nga yow yaay xool waaw nga bind ko ci commentaire yi ba léegi wala nga bind ko ci sa kaye beneen bi tamit mu ne saatuhu raxiisa mu ne montre bi dafa yomb montre xaasim bi dafa yomb wala ba saatuhu xaaliya montre bi dafa cher yow yaay xool tamit ndax montre bi dafa yomb wala montre bi dafa cher loolu nag boo ko bëggee xam da ngay dellu ci suñu darsul awwalu bi boo fa delloo rek di nga xam ndax montre bi dafa cher wala montre bi cherul saatuhu raxiisa am saatuhu xaaliya yow yaay tànn beneen bi tamit mu ne la saatuhu bi alfi rubiya saatuhu bi alfi rubiya mu ne montre bi junni rubiya la ko jëndee waaw montre bi junni rubiya la ko jëndee wala saatuhu bi miati rubiya wala montre bi téeméeri rubiya la yow yaay xool tamit ndax montre bi téeméeri rubiya la wala junni rubiya la loolu nag boo ko bëggee xam ba léegi da ngay dellu ci commencement leçon bi di nga ko xam saatuhu bi alfi rubiya montre bi te junni rubiya la ko jënde mooy seen xaalis wala saatuhu bi miati rubiya wala montre bi bu téeméeri rubiya la ko jëndee beneen bi tamit mu ne la axawaatuhu bil madinatil munawwar axawaatuhu mooy mbokkam yu jigéen ñi mooy sërëm yi bil madinatil munawwar lañ nekk wala axawaatuhu bil hind wala mbokkam yu jigéen ñi mooy sërëm yi Inde lañ nekk foofu yow yaay xool ba léegi boo delloo ci leçon bi mooy ci darsul awwal bi di nga xam ban mooy réponse bu sahih moom mooy réponse bu ànd ak moom mooy axawaatuhu bil madinatil munawwar wala axawaatuhu bil hind yow yaay xool yow yaay tànn kon exercice bi foofu lañ koy yemale kon bu ñu ñëwaatee incha allah rabbi ñu daal di ñëw ci ñetteelu exercice bi kon tey ngeen bàyyi ci xel kon tey suñu ñaari exercice lañu indi tey ñaari exercice yi mooy ajib anil asilatil atiya ak da hazil alaama mooy ñaari ngeen bàyyi ci xel ngeen teg fii seen baaraam bu ñu ñëwaatee incha allah rabbi ñu daal di continuer suñu ñetteelu exercice mooy taamal ma yali ñu ñëw ci inna huwa innahu inna hum innahum incha allah rabbi bu ngeen ñu toppee dinañ ci ñëw ci suñu prochaine leçon bi haza wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh